dama lay wax ne loolu xaju fi waaye bu fekkee waxtaan ko te jàmm rek jàmmi réew mi am dama lay wax ne loolu rek la ñu war a waxtaanee parce que réew mi ñun dañ koo bokk jàmm rek moo mën a am màggal yi di am ngénte yi di am soirée yeeg dansin yeeg fecc yeeg bëre yeeg lépp ci kaw jàmm la sax mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko na daf fee jaaroon ba xañoon réew mi jàmm ba ñëpp bokk ko yëgandoo ba réew mi eggoon ci situation boo xam ne police mënu ko woon a régler gendarmerie mënu ko woon a régler armée mënu ko woon a régler président Macky Sall mi ñu jox réew mi di ko régler loo sax dem na ba xam ne lii mënatu koo régler ba moom ay kilifa diine ñoo ñëw ñaan moom itam mu génn yëkkati ay kàddu yu ñaan ngir réew mi dal kon suñu demee ba yàgg la kilifa diine ñaanoon ba réew mi dal ñu yëg ne loola dañ koy bëgg a yëngalaat li wolof naan picc mu ñuul picc mu ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw loolu rek moo ci am kon ku nekk moom ba ci président Macky Sall moomu sax tiit na ndax xam na ne am na ay fan yoo xam ne bëgg naa dox soxlaam wala mu bëgg a dox ay activité mënu ko ngir ci jëmmi procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr kon même moom bu ko jàppaatee xam naa ne waaj na ko de waaye dana tiit gendarme yeeg police yeeg ñëpp ba ci général Moussa Fall ak ñoom Antoine ak ñëpp fii ma toog ñii su ma génnee sama buntu kër bi kër gi may jàkkaar lool magi Moussa Fall moo fi dëkk bu jigéen kon ñun ñëpp benn famille lañ xamante nañu ci sunu biir te kenn ku nekk nag mën ngaa yéene jàmm mën ngaa wooteew ay de waaye booy aw ay accès di nga xam ne lii aw ay jigul kenn tey nag du ma chroniqueur bu toog Walfadjri du ma chroniqueur bu toog ca Seneweb ca Aïda Mbène waaye dama nekk kilifa diine bu toog ci sama ëtt yendoo jàng alxuraan maak samay taalibe yendoo ñaanal wàllu yàlla kon yaakaar naa bu ñu ñaanee yàlla dina ko def ñu ñaan ci yàlla jàmm ci réew mi waaye di ñaan président Macky Sall en tant que guide religieux mu delloowaat xelam ci jàmm parce que nag suñu waxantee dëgg tamit France rek bi ñu defee élection législative kenn amul majorité comme li dal Sénégal semaine matu ko dañoo daal di woote dialogue Emmanuel Macron woote dialogue ñu bokk toog xool comme que kat réew mi kenn population bi ñooy fal te wóolootuñ kenn ku nekk dañoo dagg aw morso jox la ñun ñiñ jox morso yi nan bokk toog waxtaane morso yi ñi ñu ko jox nan la ñuy def ba seereel leen seen situation mais Sénégal bi fi loolu amee ba tey man gisaguma benn jéego boo xam ne président bi daf ko dox pour jàmm am ci réew mi loolu nag am réew buñ la ko dénkee nga dem ba rëy pour dox jàmm wala nga rus pour dox jàmm loolu njiit du doxee noonu kilifa du doxee noonu maa ngi koy ñaan mu delloo si waat xelam xam ne réew mi su amee jàmm lim bëgg ci la koy am bu amul jàmm tamit ñun ñëpp ñooy bokk ñàkk jàmm jooju. xëy na man xaw ma nu mu demee waaye ëttu sëriñ si moom boo dee koo xam ne xaw ngaa sori ci maanaam dëkkoo ci biir dëkk bi miinoo ko xëy na amaana même bu dul Sonko sax gis sëriñ bi mën na laa jafe même bu dul Ousmane Sonko gis sëñ Mountakha ci boppam moo yombul rawatina soo fa amul loxob ndeyjoor wala loxob càmmoñ xam naa loolu moom xëy na mën naa am ña ko def aj ko ci politique mën naa am sëriñ bi rek moo jafe waaye lu mën a am rek mooy Ousmane Sonko moom toll na ci réew mi moom foo xam ne dañoo maanaam gis sëriñ Mountakha warutu koo jafe loolu moom fu mu mën a jóge rek ñu ngi ñaan kooka buntu ba ko la tëj buntu ba na ko tijji ndax koo xam ne dafa toll ci ñi naan mën naa yorum réew ak mënu koo yor ki yàlla teg ci bopp dëkk bi nga xam ne mooy bu dogalee ñëpp ànd ak moom kooka ku ko bëgg a gis da nga koo war a gis rawatina nag ku mel ne Ousmane Sonko loolu moom yàpp naa ne nag daray politique lalu ko ndax sëñ Mountakha moom politique lut waaye nag dafa yombul ndax day mag tey responsabilité yi dafa bari. tey nag yàlla xam na ne bi ma xëyee ak léegi xooluma internet xooluma télé xooluma rajo waaye jàpp naa ne man amul lu may bu dee Adji Sarr dafa maa def plainte loolu ànd naa ci ak xel mu dal sëkk parce que yaakaar naa ne Adji Sarr bokk naa ci nit ñu ëpp lu ñuy wax ci moom parce que moom
dafa nekk actualité boo xamante ne dafa taw a jeex depuis 2 ans waaye yaakaar naa ne benn yoon boo xam ne yëkkati naa sama kàddu gii wax ko loo xam ne du dul noona la wala yàq ko tax maa jóg wala yooyu moom musul am te yaakaar naa boo amee mën nañ maa vaar ñun li ñuy def du ay Adji Sarr du ay Sonko du ay loolu ñun li ñuy def mooy dëggi Sénégal jàmmi Sénégal lu doxal réew mi ci la ñu nekk amuñu nag benn problème loolu yëguma ko yàlla xam na ko yëguma ko mais suñu ko yëgee tamit amuñu ci benn problème parce que ñun ay citoyen Sénégal lañ suñ ñu porté plainte te yoon woolu ñu dinañ ko dem wuy ji buñ ñu amee lu ñuy laaj dinañ ko tont waaw waaye nag yaakaar naa ne daal man sequma ak Adji Sarr lu war a tax mu di ma porté plainte non nit nag boo koy porté plainte da ngay wax ne lii la ma sosal daal man yaakaar naa ne mësuma sosal benn nit mësuma sosal ku dul Adji Sarr sax du ma ko sosal man ñi may saaga sax du ma leen saaga ñi may tooñ sax baal naa leen man li ma tax a jóg defar la waaye du affaire u kii dégg nga du affaire u ay affaire Adji Sarr mësuma yëkkati sama làmmiñ sax di ñaan yàlla maanaam lu dul jàmm dal man li ma waa xam nga ñun wet gi ñu nekk daal mooy Ousmane Sonko woowoon nañ ko mu nangoo dem te teewul fitna amoon na jàpp naa ne dugg ci di ko woo ak di yooyu daal maanaam yëpp dafa nekk loo xam ne fitna lay indi te enjeu politique bi ci am tamit mooy dañuy jàpp ne rek lépp mooy tere ko mu dem 2024 nekk candidat su fekkee enjeu boobu politique boobu daf cee dugg moom lépp lu politique dugg amul menn réew moo xamante ne tàkk na te politique taalu ko wala ay ressources jàpp naa ne enjeu politique boobu nag kuy xeeb loolu da ngaa xamul li xew ci àdduna bi waaye loolu mën naa jël réew mi def ko dóom te nag réew mi loolu ñun ay kilifa lañ ñaanuñu yàlla loolu voilà parce que ñun politique guñ man àdduna du yàgg ba nga dégg ñu ne maa jiite réew mi wala maa nga ca assemblée ba wala maa nga ca mairie man faluwuma aw may parti aw may mouvement aw ma sax groupe WhatsApp. kon lu si intérêt ci Sonko défendre uma Sonko man dëgg laay défendre dëgg googu may défendre bu doon ci yow la nekk tey ma ànd ak yow tey défendre uma Ousmane Sonko défendre uma kenn tey yaa ngi nii yenn ko sama kër li fi nekk ci ay taalibe parti yëpp ñu ngi ci biir man ay junni taalibe ñoo ma yaakaar ëpp naa di topp ci Ousmane Sonko di ko défendre wala may topp ci keneen di ko défendre waaye nag défendre dëgg su fekkee Ousmane Sonko ci la dëgg gi nekk dinaa ko défendre parce que damay défendre dëgg. soog yi moom mesures yi état bi jël dafa am yoo xam ne baaxul parce que oto tubaab a ko defaral ko ay làmp pour muy daw guddi suñ demee ba fii ci Sénégal ñu ne oto du fi daw guddi kon dañoo waroon a def benn mesure mooy biis bu la romb ñu daal di jël lamp yi daaj dindi lamp yi wekki lamp yi biis yi su ko defee kon ñu biisu duñ mën a daw guddi la fait que rek oto yëpp di am lamp moo lay wax ne oto day daw guddi benn oto nag mënta accidenté ca 3 heures du matin ca Kaffrine nga jël mboolem oto yëpp bëgg leen a boole sanctionné loolu dafa am luñ ci waroon a jàngate rek dindi ko mesures yi nag man bañu ma yëpp am na ci yoo xam ne dañ ko war a def muy ay visite technique yeeg yooyu yëpp dañ ko war a def mais 23 heures fu mu fekk ab oto ñu gaare ko man sama taalibe yi barki démb bi ñuy ñëw ziar bi daanaka xaw nañ leen a fanaanloo ci tali bi dañoo mujj wàcc jël ay oto yu ndaw fayaat lu ëpp ñaar fukki junni doog a ñëw chauffeur ba noonu lañ ko fanaanale ci kaw tali ba te boobu 23 heures rek moo jot chauffeur boo xam ne tey ji mën ngaa déparé fii na Dakar nga jëm yàlla dogal 23 heures jot da ngay xamoo fooy fanaan ci àll bi tey loolu dafa nekk ay insécurité ak chauffeur bu départ léegi jëm Ndakaaru mu wóor ko ne bu 23 heures jotee dootu daw kooku mën naa daw xel woo xam ne dana ko accidenté loo donc heure bi moom loolu dañ ko war a dindi immédiatement buñ dindee heure bi nag man